a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tawakkaltu alallahi. mbokk yi salaamaaleykum fii ci Xéwal TV amaat mbégte contentement daal di jàkkaarloog waa àddina wërngal këpp waaye nag bala ñoo door wala ñuy def lenn dañuy def équipe Xéwal TV daal di jóbbu njaalam fii nga xamante ni que ni mooy Ndar jaale sunu doomu réew jooju di sunu papa Golbert Diagne yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Seydina Mohamed. tey nag émission bi nga xamante ni que ni mooy jàmbaar day wax ci kenn koo xamante ni que ni jigéen ju mën góor la macha allah tabarakallah di kenn ci suñum réew ñu naan ko soxna Aïda Diallo wéetuma nag benn yoon dama jàkkaarloog soxna Mati di ko bàyyi mu nuyoog waa àddina. bisimilahi rahmaani rahim maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp ñi ci jiital suñu kilifa muy Serigne Bassa Bamba Xéwal fii nii ci seen chaîne Xéwal TV amaat contentement rek di bokk ak yow plateau. ma ci loolu foor na waaye guddi yi suñum réew li muy dund doy na waar àddina wërngal këpp di ko dund. muy lenn rek nag sonal ñëpp boobu ba léegi amaguñu benn solution boo xamante ni que ni trouvé gul nañ ko ci. muy coronavirus. mu nekk feebar bi nga xamee ni feebar ba àdduna bi yëpp a koy jooy. mu bàyyee ko woon ci dëkk bi ñu naan Chine. tubaab bi xeeboon ko lool. waaye nag léegi gëm nañ ko ndax feebar bi nekk na feebar boo xamee ni. metti na daal. lu metti la te feebar bi li ci gën a garaaw dafa ay ci ndaw ay ci mag te ñun suñu réew mi presque mën nañ ni Sénégal li ci ëpp ay jeunes lañ. te mag ñi suñuy magi bopp la ñun ñoo leen bëggal suñu bopp. naka nga gën a def lan mooy lii di sensibilisation. ñu gën a ñaax waa kër yi. gën a wax nit ñi lii nii du lu ñuy fowee. dëgg la. set bi gën a yokk rek. macha allah parce que feebar bi moom. li koy indi mooy. xamul baadoo la xamul buur te tamit li koy indi nekk na loo xamee ni boo càgganee tuuti rek mu dal la te tamit ñuy éviter xale yi tamit di dox ci mbedd mi di fo parce que slogan bi sax nee nañ rester chez vous mais dafa mel ni des na daal parce que xale yaa ngi nekk ci mbedd mi di taxawaalu mel ni bu ñu tëjee école yi tereewul gone yi ba tey yaakaar nañ ci vacances la ñu nekk waaw foofu tamit parents yi ñoo fi xaw a mel ni dañoo négliger parce que parents yi moom dañoo xaw a bëgg lu yomb waaye tamit feebar bi nee nañ boo demee ca àll ba daat ko fay jëlee day metti daal. ndeysaan mat yi nga yaakaar ni mbir mi doonul ni jigéen ñi ñoo war a gën a jël bu góor ñi demee wuti ji parce que tamit ku xam sunum réew xam ni yëf yi fépp lay méttee cin li fépp lay baxandowee nga yaakaar ni kii di yaay nekk ci biir kër gi warul mën a wax bul dem am na lu xew loo xamante ni que ni c'est pas visible à l'œil nu. dëgg la waaye yaay yi moom foofu moom dañ faa war a gën a góorgóorlu parce que xale yi. yaay yi ñoo leen war a téye. maanaam xale maanaam père de famille ñoom dañuy dem di liggéeyi. ñooñu peut-être duñ am yenn temps yi. mais tamit war nañoo gën a veiller ci xale yi. parce que xale daal mooy yorum réew ëllëg. macha allah tamit ñu bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñooy taalibe yi. 20h. ku nekk dugg sa biir kër. ndax taalibe bi nga dendal daara ji nga dendal sax. est-ce que xale ya fa nekk reer na ñoom déet. waaw foofu ci wàllum solidarité. waaw koñ yi nga xamee ni dañoo am seeni dëkkandoo mu nekk ay taalibe. dañoo waroon ni saa yi bu subateel jotee ñu jox leen ndékki. kër gu ne jox leen ndékki ñi jox leen añ. ñi jox leen reer bu yàggee affaire bi dina yomb daal. parce que taalibe yi tamit ci société bi lañ bokk. ndeysaan ba ci bala may solidarité dinaa ko bokk tuuti. ma waxaat ci jigéen ñi nga xam ne dañuy dugg ci marché bi. wuti woo fa dara. dajaloo bi ñu koy tere. takk der yi suñuy xeex wala ñu dajeeg yow di la dóor dañuy yaakaar ni. ak mbonte la te or ko du loolu ñun la ñuy défendre parce que ku ci sañoon it da ngay toog ci sa njaboot wéttali leen waaye doo nekk ci mbedd mi naan jaaral nii bàyyil nii jigéen ñi des fois dañuy dem marché duñ fa wut dara nekk fa di taxawaalu dañuy jënd ba 20h wala 21h loolu jaaduwul parce que marché moom 30 minutes sax doy na boo duggee li ngay dugg daal dem toog moo gën nga nekk foofu daal di waxaale loo xam ne sax jëndoo ko feebar bi gën a yokk parce que slogan bi dafa wax ni restez chez vous bu ñu génnee rek affaire bi day gën a yokk te bu gënee yokk tamit di suñu arrangement de amul géer amul géwal na ku ne toog sa kër wax nañ ko mbir mi doon lu leer naññ leer suñuy bopp te mën naa nekk yàggatul dara buñ ko defee yàlla daal ñuy suturaal ñu toog julli jàpp mag ñi daal di ñaan yëf yi daal fiy jóge war naa mën a nekk mais Mati am na lu xew Sénégal dëkk la boo xamante ni que ni solidarité lu fi am doole la waaye am na ci ñenn ñoo xam ne bu ñu dóoree ñëpp dañuy xel yi day xalaataat parce que foogeewuñ leen ko woon dëgg la am na lu xew daal waaw am na lu xew kooku moom soo ko waxee rek sama xel mi day daal di dem ci soxna soos su tedd soos muy soxna Aïda macha allah macha allah jàllu jéeri abul julli abul taar mu daal di def solidarité boo xamante ni que ni àdduna wërngal këpp dañ cee bàyyi xel àddina wërngal këpp dañ ni soxna si
kii vrai patriote la. sénégalaise la yaay la. li mu def nga gisee ko nan. ma ciy mbég torop ndax mooy jigéen ju mën góor. macha allah jàmbaari Cheikh Béthio boobu. dafa yëkkati 10 millions ak juróom. ndeysaan daal koy séddale. ndeysaan ñu ne deetawaay mu jaar di jënd dund boo xamee ni kenn xamul ñaata la. macha allah ceeb dëwlin ravitaillement. kon waa Mbour waa Madinatu Salaam waxatuñ dara ñi dëkk ci alentour boobu. ba ci village bi. macha allah lépp la leen jox. macha allah ñu ne deetawaay pareegul. mu yëkkati 20 millions moom ak ay raqam. waaw ñetti doomu Penda Naari. mu nekk soxna Botoor jëf ju am solo. ak soxna Adja Saliou. ndeysaan. jëf joo xamee ni kenn du ko werante ci biir Sénégal. macha allah moom daal mooy jàmbaari Cheikh Béthio bi. macha allah dëggal na ko daal. ci wax jooju noonu ci lañ naan soxna Mat yi am na loo xamante ni que nii xel yëpp doon nañ ko jeexi jaaxa ñii bañoon ñii nangu waaye daa mel ni nangu jël na cëru bañ. waaw olof noonu la koy waxee. dëgg la comme Serigne Bass ni mu koy waxee rek oto bi ci kanam la ñuy corné. mais oto bi nekk ci ginnaaw kenn du ko corné. mais Serigne Béthio nee na ko woon. yaay man maay yow mais wax boobu man dama kaa gën a dëggal. ndeysaan parce que ni jàmbaari Cheikh Béthio la parce que yaakaarul salaire. macha allah mënoon na ni jigéen la rek. damay yaakaar àddiya mais déedéet moom joxe million ak joxe 100 francs la yemale. macha allah mu nekk jigéen joo xamee ni daal jàmbaar na trop surtout ci feebar bi nga xamee ni dugg na biir Sénégal gi. mu def ci jëf joo xamee ni. kenn dootu ko laam-laamee ku yabu daal nangu ca ba ngay teel waaye ñun waa Xéwal TV defe naa nangu nañ ca ba ñuy teel. nangu nañ ci bi muy teel Mati boo delloo ñetti weer ci ginnaaw àddina Sénégal plus particulièrement soxna si nga xamante ni que ni mooy soxna Aïda Diallo ñu bari dañ ko daan xawma ndigg sërëx laa ko daan tuddee xawma wax joo xamante ni ju safaanoo ak jëmm jooju nekk jëmm joo xamante ni référence la fii ci suñu réew. te Mati nit loo ko bañ war koo mën a waxal ay baaxam. dëgg la bi Sénégal soxlaa wane na ni doomu réew mi la. bi Sénégal soxlaa yëkkati na li nga xamante ni que ni dooleem fa la toll te man leer na ma ni pareegul. yaakaar naa ni pareegul de parce que soxna si moom luy avancer réew mi rek lay xool. parce que moom dañ ne feebar bi seen slogan mooy rester chez vous mais moom slogan mooy day jëf. merci beaucoup. wax lu tuuti jëf lu bari. dëgg la moom taalibe cantaakuun yépp mën naa ni képp koo xamante ni que ni Cheikh Béthio Thioune nga yaakaar. loolu noonu sa slogan la. jëf lu bari wax lu tuuti. loolu Cheikh Béthio moo leen ko jàngal. ndeysaan. moom nee na bu kenn tontu nañuy jëf. macha allah waaye Cheikh Béthio doon na ko wax naan ko yoon bi dina metti de mais jaaral. ndax tànki Serigne Touba amul tànki ginnaaw. tànki kanam rek la am. moo tax it ñi koy ŋàññi dañoo xamul. mais boo nee jàkk soxna si xam ni kii. yàlla am na lu mu def ci moom. Serigne Touba da koo sëqalu ko sax. da koo guubal. nañu waxante dëgg la parce que Serigne Touba. du nekk mbàkke rek mooy tax yow nga bokk ci waa kër Serigne Touba. mais ka ca Mbambilor ba ka ca Chine. waa kër Serigne Touba la. soxna Aïda Diallo mii àddina war koo bàyyi xel. jëfam doon loo xamante ni que ni. archive la. à chaque fois buñ ko ubbee dañ ko fay fekk. te nag Sénégal dañoo tàmm. suñu waree wax li nga xamante ni que nii mooy li nice li rafet li bët war a mën a xool duñ ko def. dëgg la dañuy génne li nga xamante ni que nii mooy ñaaw yi ngir gën a bëgg visibilité ngir ñu naan jàppal bàyyil waaye kii ñu xool xam ko ñun jaxran xasiday Serigne Touba da koo doy. alxuraan da koo doy. bu ñu seetloo mën nañu ñaari weer ci ginnaaw. 24 décembre. wala sax 31 décembre. àddina daal di dajaloo këram. ñu def fa li nga xamante ni que ni mooy wàcce kaamil. mu jël xale yi di wàcce kaamil foofu heure bu ne macha allah. 14 février ñu gis tamit mu defaat même chose. ba ci berneel yi pourtant boîte yi boobu ñi ngi rëkk de. mooy moom de li mu rëkk moom yàlla kase la rëkk de. merci beaucoup yàllay kase la. ñu fay gis yàllay kase. te pourquoi pas mënuñoo taxaw daan ni soxna siisat nañ nangu dogal. waaw boo nanguwul moom dangay sonn parce que soxna si moom yàlla moo ko cëral. te tamit nee nañ Serigne Touba moom boo ko dee liggéey moom bu la fayee rek. dangay kontaan moom nag Serigne Touba da kaa fay. mi ngi ko fayal boppam. ndaanaan ga ñu daan wax Cheikh Béthio Thioune nañu nangu ni ndaanaan gii moo neex ci kii nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo. ak i rakkam. nañu nangu loolu. waaw nañu nangu parce que Cheikh Béthio nee na ko yaay man maay yow.
Mati dëggal nga de tey. ah wax jooju man dama koy seetaan chaque jour. dangaa tàmm nag heure bu ñuy wax ci soxna Aïda Diallo sa xol bi day sedd ba doo mën a xool fi mu toll nii. ah kooku sama xarit la. macha allah tabaarakallah Mbour ak lépp lu ko wër Sénégal ak ñëpp ñoo xamante ni que ni ñi ngi fii ci suñu réew ak plus particulièrement waa Mbour. danoo kontaan ba nga xamante ni que ni amuñu lu ñu fayee soxna si. parce que lekkul benn yoon bàyyi leen naanul benn yoon bàyyi leen. fàttaliku na moom ci ginnaawam. jëmm ji nga xamante ni que ni mooy Cheikh Béthio Thioune. teraanga yi mu daan def. ca ñëkku ñi mu dendal. dëgg la. tey jii kii nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo. tànk ba Cheikh Béthio yëkkati woon. fa la bëgg a teg tànkam te sax teg na ko fa. waaw mu ngi koy def moom ak ay raqam muy soxna Batoor ak soxna Adja Saliou. macha allah ñu cantaay nag daal koy jàppale bu baax. moom soxna si. cantaay lu ñu am yóbbul ko lu baax lu ne ñu defal ko ko. kon kooku day jubal rek moom. moom du ma sa jàddu yoon parce que ñoom ci ndigal la ñuy wéyee. Mati soo nee avril ñu nekk ci avril. sa xel dina dem ci li nga xamante ni mooy seen bés boobu nga xam ni mooy 17 avril. tombeek suñu réew nekk ci ay jafe-jafe. Covid 19 bi sonal nit ñi xam nga taalibe Cheikh Béthio moom. fu nekk la daan bàyyeekoo bu bis bii daan ñëw. tey nag ñu nekk ci jafe-jafe ana naka nga gisee nag 17 avril bi. comme ni ma la ko waxee rek ñoom saa su ne rek dañuy jëfee ndigal. ndeysaan comme président moo wax ni 20h na ñëpp dugg seen. métti na di waaye sant rek. waaw ñoom xam naa ni mën naa am sax ñu ne dinañ ko màggal waaye xam naa ni seen biir kër la ñuy toog comme nañ daan def rek. daal di kaamil daal di berndeel ndax ñoom moom loolu lañ xam. macha allah mu doon kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo la boo nee avril doo ci génne ñi nga xamante ni que ni mooy waa kër Cheikh Béthio Thioune doo ci génne waa kër ñi nga xamante ni que ni mooy waa Madinatu Salaam sa xel day dem ci biir kër gi nga xamante ni que ni mooy soxna Aïda Diallo. di kenn nag ci suñum réew. man je me dis que de ma part personnelle. kenn la ci suñum réew. su ko neexoon Mati 15 millions yooyu mu njëkk a jël. def ko jëf. am na fu mu xaj ci moom. waaw am na ñu fi nekk ay milliardaires defuñu ko fi mais moom li mu def nii. rëy na ba chaque jour ay jëfam dañ koy war di fësal. di ko teg saa su ne parce que jàmbaar la jigéen ju mën góor la. moom jàmbaar na trop. parce que feebar bi dafa ni ñëw rek. mu def lii kon boog ñun suñu média yi yépp ko war di ko wane. parce que soxna Aïda nee naa la ci kanam rek la jëm. ci kanam tànki ginnaaw. ba boo seetloo yëf yi xalif général bi mu njëkkee génnee 200 millions yi teg. jigéen ji njëkk def participation soxna Aïda Diallo la. waaw kooku mënuñu kaa fay dañ koo war di ñaanal saa su ne fu ñu nekk di ko ñaanal mu am wér. mën a jiite lii nii nga xamee ni Cheikh Béthio bàyyil na ko fi parce que jiite tamit metti na yombul mu nekk jigéen joo xamee ni tamit lu ma neex ci moom mooy du tontu. loo ko waay wax ci internet bi da ngay dégg lu ne mais moom du tontu day jëf rek. moo taxit ba feebar bi ñëwee moo njëkk a jëf. macha allah yàgg na ko wax slogan am la. wax lu tuuti jëf lu baree bari loolu mooy seen slogan. ba tax na ki nga xamante ne que ni mooy cantaakoon. boo seetloo sëñ Bass Bamba Xéewal da daan wax naan du ñoom ñooy commencé 1. jëm 5 seen lépp dañ ko mettre en ordre. dañuy commencer 1 ni 2 ba 5. ñooñu noonu doon ñoo xamante ni ñenn la ci suñum réew. nga yaakaar ni jël ci ñoom exemple parce que boo leen xoolee duñu tux. bokkuñu ci ñuy jël alalu jàmbur. à chaque fois correct ngay gis ci ñoom. xasida nekk ci ñoom ak njàpp ak jubal. ak leeral ci lépp lu ñuy def nekk ci ñoom. jotul suñu réew. ñun en tant que jeune. ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. jël ñi def leen ay exemplaires. est-ce que fii suñu réew comme ñoom ni ñuy jàngee alxuraan moom soxna si. est-ce que am na jigéen bu koy jàngee alxuraan bariwul de. si ça existe nag. waaw am na mais moom damaa dem këram. ay yooni yoon. bala mu may recevoir day jàng xasidaam ba pare. bu ñëwee ngeen ko nga dugg si biir saal mu ne soxna si maa ngi jégalu de dama doon jàng xasida loolu daw da yaram ndax fii nii suñu réew mi dafa mel ni góor ñi rek ñooy jàng alxuraan mais jigéen bi kii soxna Aïda dakaa fësal moom taalibe Cheikh Béthio yépp ñoom Serigne Béthio moo leen a defar waaw ba pare yar leen ñuy tënku nag ci ndigal ñoom moom ci ndigal rek la ñuy demee looloo tax cantaay gën maa neex ñoom ndigal rek la ñuy jëfee ak berneel macha allah boo demee kay seen kër macha allah. macha allah ñu am slogan boo xamante ne que ni àdduna wërngal këpp dañ koo war a fësal mu nekk seen hymne national mën nañ koo tuddee loolu sax wax tuuti jëf lu baree bari wane nañ ko nag àddina daan leen di seedeel jëf ju rafet ji nga xam ne jëf na ko bi ko am réewam soxlaa. moo ne ñu bari ñoo xamante ni ëppale nañ ko mais xol mooy def na wane na boppam ba ñu gis ko waa soxna Mati. ñi daan ŋàññi ak a wax loo xamante ni dafa safaanoog jëmm ji nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo waa ñooñu anañu war nañoo rus de
parce que soxna si ku ko daan ŋàññi rek da nga kaa xamul. macha allah parce que boo ko xoolee rek xamee ni moom am na leerub Serigne Touba. ndeysaan boo duggee këram boo nee ko jàkk di nga xamee ni kii am na lu ko yàlla may. macha allah feebar bi dafa ñëw mu joxe 15 millions. wane boppam. waaw ana ñu doon wax lan lañ génne. ndeysaan ah mooy jàmbaari Cheikh Béthio de. ba tey rek maa ngi koy wax. te du ma ci taay jugugoo ci bu ba léegi fa nga jàppoon dëgër na. këng dafa dëgër. parce que moom li muy def dafa dëggu. muy dëgg-dëgg Cheikh Béthio. waaw noonu la ko cantaay di ko waxee dëgg-dëgg Cheikh Béthio. macha allah mu am slogan boppam wax tuuti jëf lu baree bari àddina wërngal këpp nag daal di ci war a bàyyi xel ci jëmm ji nga xamante ni que ni dara lu dul Serigne Touba ñoru ko dara lu dul waa kër Cheikh Béthio Thioune ñoruñu ko macha allah tabarakallah mati ñu toll nag ci li nga xamante ni que ni mooy suñu njeextalu émission. jëmm ji mën naa ne suñ ciy waxtaan duñu pare. parce que bind ci moom livre sax dafa war. dëgg la jigéen la joo xamante ni c'est une femme battante. jigéen la joo xamante ni dóor na fi mu war a dóoree. ba àddina sépp xam ni. kii dafa dóor. waaye nag émission bi mel noonu rek waxtu wee ndaw. ku yebbu di ko ñaanal soxna soosu muy soxna Aida macha allah di gërëm tamit soxna Bëtër ak soxna Adja Sall kenn demul mu des. ak cataay yi nga xamee ni dañ koy jàppale saa su ne. daal di gërëm nag suñu kilifa kër gi rek muy Serigne Bass Bamba xéewal. di ko sant di sant suñu caméraman yi rek. macha allah daal tarkaala. waaw mbokk yi ñu ngi toll nag ci li nga xamante ni mooy suñu njeextalu émission jàmbaar nag Serigne Bass Bamba xéewal moo ko moomal boppam waaye tey nag ñun doon koo jël daal di koy jagleel soxna su tedd soosu ndem ay soxna lañ ñun te mu doon référence fii ci suñu réew ñu di leen jaajëfal équipe technique bu nekk suñu ginnaaw plus particulièrement ñoom Youssoufa sëñ Mbacke Ndeye Fatou Mandiaye bàyyiwuñu kenn macha allah tabarakallah ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon ci ak jeneen jàmbaar jaajëf.